Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن قال الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام صدق الله العظيم. Sadaqallahul Azim. Jërëjëf Serigne Gora Mbeng di doom ci El Hadji Ndiouga Mbeng moom moo ñu ubbil ci alxuraanul karim. Mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci moom la ñuy jaar rek nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi ak kilifa yi nekk ci réew mi yëpp. nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck imam ratib bu Thiénaba ak imam yi mu bokkal grande mosquée wala mosquée yi nekk ci biir Thiénaba. nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck chef de village bu Thiénaba ak chef de quartier yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi. chef de quartier yooyu nag ñu ciy jiital ki nga xam ne moom mooy Serigne Cheikhou Tambédou ndax fii ñu toog di quartier Mame Daour Diop moom moo fi nekk chef de quartier. ñuy jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxoom mu jàllaleel ñu ko ba ci chef de quartier yi nekk ci dëkk bi ak chef de village yi nga xamee ni ñoom ñoo war dëkk bi yëpp. waaye nuyu téléspectateurs yi fàttewuñu kenn monsieur Ndiak Sarr di sous-préfet bu Thiénaba ak monsieur le maire Talla Diagne ñu ngi koy nuyu ci moom la ñuy jaaree nuyu son excellence le président Macky Sall mi nga xamee ni moom moo jiite réew mi di ko ñaanal yàlla na yàlla defal ko jàmm defal réew mi jàmm ci barke yonent bi. mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamee ni ñu ngi am mbégte di ànd ak Thiénaba TV ñu ngi toog fii ci daara soxna Ndeye Fatou Mboup bi nga xamee ni macha allah mu ngi nekk ci quartier Mame Daour Diop fii ci biir Thiénaba ñuy waajal nag conférence bu mag conférence bi dimanche lay am fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2022 ñu koy waajal nag macha allah ànd ko ak ñi nga xamee ni ñooy parents d'élèves yi waaye ànd ko ak directeur u daara ji ànd ko ak kilifa yi dëkk bi ànd ko ak sëriñ si nga xamee ni tamit ñoo nekk ustaas yi nekk ci biir daara ji di fi jàngale waaye ànd ko ak groupe association bi di sàkku xam-xam nekk ay mag yoo xam ni tamit ñoom ñu ngi nekk ci wetu ustaas Mamour Mbeng di jàng seen diine ñooñu ñoo war a organiser conférence bu mag boobu ñuy wax ñu wax leen ni dimanche lay am fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2022 ñu toog ak nag directeur u daara ji oustaz Mamour Mbeng macha allah moom mooy yëkkati kàddu gu njëkk gi bu ko defee leeral ñu daara ji kañ la samp ak édition conférence bi ñu jëm ñaata édition la ak organisation conférence bi dina tamit dugg ci ab woote bu yaatu macha allah woo ñi nga xamee ni ñoom la war a bokkal bis bi wàllu parrain bi ñi nga xam ni moom lañ ko jagleel ak marraine bi ak ñi ñu ciy rendre hommage yooyu yëpp tamit oustaz Mamour Mbeng incha allah dina ci indi ñu doog a jàll nag ci yeneen yoo xam ni ak ñiñ ko seqal kon kàddu gi mu ngi jëm ci oustaz Mamour Mbeng. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki Thiénaba TV mbokki Thiénaba ak li ci aju ñi nga xam ñi ngi topp ci biir dëkk bi ak ñi ñuy topp ci bitim réew ñi ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bu tedd boobu ñi ngi ciy jiital ki ci sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame jiital muy sunu baay Serigne Assane Seck mi nga xam mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju di ci toftal imam ratib di imam Serigne Cheikhou Amadou Seck di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck waaye di nuyu chef de quartier bi nga xam ni ci quartier am la ñuy àddoo ngeen di teewlu muy quartier Mame Daour Diop
di nuyu Serigne Cheikhou Tambidou ñu ngi koy nuyu di ko ziara macha allah ñoom maa leen defal ak oyofal ni kon ñoom ñëpp macha allah dañuy ñëw fekkee bis bi bu ko defee ñu ngi koy nuyu di ko ziara moom Serigne Cheikhou Tambidou di ko jox wàccuwaayam ci lépp di sunu nit di sunu xarit. bu ko defee mbokk yi ginnaaw loolu ñu ngi nuyu autorité administrative yi ku mel ni monsieur le sous-préfet de Thiénaba monsieur Ndiak Sarr di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne ñu ngi leen di nuyu di leen wax seen wàccuwaay. xam naa sama nijaay li may njëkk a wax bala may dugg ci tomb yi nga ma introduire mooy waa microcentral ñoom ñoo aye maam ñi aye nii mooy ñi nga xam ne ku aye conférence rek sa xel dina dem ci El Hadj Ndiouga Mbengue bu fekkee am na ngant sa xel dina dem ci jëmm ju ñàkk solo ji nga jàkkaaroo muy wax. kon daal waa microcentral xam ne ñoom leen yàkkamti mooy seen avant seen conférence bu leen jiitu ca mooy le 5 bu mat Cissé incha allahu rabbi dañuy ronu tànt ba incha allah waaye sunu conférence le 12 juin bu jàllee dañoo yàkkamte mu jàll rek ñu waaj ànd ak mboolem daara yëpp ci conférence yëpp macha allah bu ko defee incha allahu rabbi dañ koy def incha allah ànd ak daara yëpp ci conférence yëpp ba keroog conférence su daara yëpp di jeex incha allah noonu lañ fas ak daara yi. kon daal ci tënk ki ñu seetaan dina xam ni ñii kat bu fekkee war nga am bis wala sa mbokk am bis. ci nga gëm ni El Hadj Ndiouga Mbengue war naa ronu tànt ba wala ku ñuy wax Mam Mor Mbengue war na ko ronu te bu ko ronoon njariñ rek moo fay juddoo kooku incha allah ñi ngi koy sant mu wooteel ñu ci suñu bis bi. waxuma ko mu ñëw rek moom kese de mais mu wooteel ñu ci suñu bis bi kañ la mooy dimanche le 12 juin 2022 incha allah. buntu daara ji fii ci Thiénaba Seck bis boobu nag day bis boo xamante ni bii mooy sunu 3 di daara soxna Ndeye Fatou Mboup daara ji man maa ngi ko tuddee sama yaay xam naa dinaa ci ñëw sax ci biir incha allah ndax amaan na beneen cër ci mbir mi ci bis boobu. kon bii mooy 3e édition incha allah ñu koy def fii ci buntu daara ji édition yi passé yëpp ñu ngi ciy sant yàlla bu baax macha allah waaye bala ñuy àggale sama nijaay il faut ma ñaanal ñaari kilifa. kenn ki moo joxe woon ndigal muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck daara ko bi ma koy ubbi waxtaan ceeg samay kilifa yi ma bokkal Baye Dame Mbengue dama faa jóge dem ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck fekk ko ci saalam man moom yàlla tàgg ko ci daara ju may ubbi kaddu ci kaddu yi jaajëfal da cee am loo xam kaddu yi biir néeg la kon Cheikh Ahmad Tidiane Seck yàlla na tëraay ba woyof toyu yàlla na àjjanay firdawsi di dëkkuwaayam waaye jóge ca ñëw di ñaanal sunu Baye Serigne Abdourahim Seck daaw fii ci conférence bi ku nekk gis na ni mu jëfandikoo dafa ñëw teewal ba ñu conférence ba ci suba sa mu gis ma ni ma Mam Mor de dama fa bëggoon a ñëwaat sax ndax doy kon Baye Serigne Abdourahim Seck yàlla na àjjanay firdawsi mi nga xam ne Arashu Rahman moo ko mbaar yàlla na nekk dëkkuwaayam sunu ñaari kilifa yooyu kii moo joxe ndigal waaye kii ñëw na ànd ak ñun ci daara ji ñaanal ñu war ñu ginnaaw yàlla seen tëraay sedd guyu bu ko defee nag ren parrain bi ci conférence bi dañ koo cërale sunu mag muy El Hadj Gora Mbengue ko ni mu mel ndax nit bu fekkee à l'âge de 19 ans nga commencé yor ay responsabilité commencé di awwu sa papa ci kër gi nekk ca ba bi sa waajur di génn àddina li mu la mujj a wax moo góora njaboot gaa ngoog baatu njaboot gaa ngoog nag moo ko sonal maanaam moo ko tee nga gis ay étage am parce que li mu am lépp def na ko ci njabootu Baye Dame Mbengue kon tur woowu El Hadj Gora Mbengue lañ ko cërale ndax moom nag wax dëgg yàlla kayam gi dafa saf sàpp ak alquran mbengeen ak daara yi dafa yàgg waaye nag bi ko Baye Dame Mbengue bàyyee mbengeen dafa sippali ko daara maam kër ga ci boppam moo tawu nekk daara ndax barki démb rek ba sunu doom soxna maam Fama Mbengue di tari ay sëñ Cheikh bu alquran keroog laa toog mën leen xale bi mooy fukkeelu sët ak juróomu soxna Ndeye Fatou Mboup bu mokkal alquran te kenn ku ne ci sët yooyu moo jur sa pap loolu nag yaakaar naa sant yàlla la kon El Hadj Gora Mbengue cër bi moom moo ko moom kon moom mooy parrain bi marraine bi di Adja Mbène Seck Adja Mbène Seck nekk doomu sunu waajur Baye Birane Seck macha allah xam ni ñoo bokk maam Fatou Mbengue ak maam Alsane Mbengue moom yàlla daf ñu boole en 2015 borom këram bi mu dem màkk muy El Hadj Baye Ndiouga Guèye dañ ko teg sama loxo yàlla ma ñu ci ndam waaye li tax ma dugal Baye Ndiouga Guèye sama nijaay Mbène Seck dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ni
dañoo am seen gërëmu borom kër ca Makkatul Mukarram la ma bàyyi mu jógee ni ma fiis loolu ma daan wooye moo fiis nañ dem comme aj nañ ba pare nga gunge ma ca marché ba ma jëlal or sa tanta Adja Mbène Seck ndax dama koo gërëm kon moom boobu médaille la am 2019 ñu ànd ci aj gi aussi am ci yàlla may ñu ci ay ndam yu bëree bëri waaye lu taq ci moom rek bu dem màkk fi mu xalaat mooy Nasrullah gi nga xam nga nekk kon Adja Mbène Seck moom mooy ki nga xamante ni bii moom mooy parrain wu marraine bis bi waaye sama nijaay sama kilifa ndax ngeen ni mbuubeen di nga ni mbuubeen bàyyi taxu caani mbuub mi ne ci bopp ba ñu ngi waayam xam bisam la bu nee mbengeen bàyyi alaaji góor a mbeng ma ne ca bopp ba ñu ngi koy jox wàccuwaam cam xam ne bis bii bisam la moom bàyyi alaaji góor a mbeng bu ko defee incha allahu rabbi loolu dañ koy marraine bi ak marraine bi mais rendre hommage bi ñu war cee rendre hommage ñaari doomi soxna man dama naan tey bu ne woon na nga tànnaat waajur dama naan na bàyyi daa mbeng nekk sama papa na soxna Ndeye Fatou moom nekk sama yaay ndax ñoom jëmi daara lan xoolal ko mel ni Serigne Dame Mbengue moom produit jàkk la produit jumaa ju mag ji la ndax maamam mi ma tuddee muy maam Mor Ñang ne ca yor fa ci jumaa ja waaye maam as waajuram yor fa yaru ci ñeent fukki at ba pare daara teg ci ndax maam Alsane Mbengue am na chance ay ndongam kenn di dund ba léegi te mi ngi koy seede muy bàyyi alaaji Cheikhu Caane Mbub tey maam Alsane Mbengue maa ko xam ndax man jànge naa fa kon loolu ñaar ñooñu seq jumaa ji maam Mor Ñang jël doomam jox Mbengue loolu moom moo produire Baye Dame Mbengue kon moom diggante daara ak jàkk moom mooy cosaanam la yor bu dee soxna Ndeye Fatou Mbub moom daanu jihaat ak daara ndax day sëtu maam Majimbi ak maam Góora ku nekk xam na liggéey bu rëy bi ñu def ca jamonoy mag ña ci bi maam Cheikh Amadou Ba wootee ànd ko maam Ahmadou Ndak ak liggéey bu rëy ba nu fa def waaye soxna waajuram di maam Majimbi al ibn yaayu maam Majimbi muy sama maam Ndumbe Matar Seck dafa nekkoon ku mokkal alxuraanu karim bi ñu koy jox maam Góora Aminata waajuram maam Banda Seck nekkoon imam ca Njiyeg Saa Touré waajuram maam Amar Seck nekkoon kilifa diine ca Tawa Gueye waaye waajuram maam Demba Sulbe Seck nekkoon yoroon daara fële ca Gànjool kon fii daara ji daanaka daara cosaan ba léegi kon xam ni kii dafa nekk résultat jàkk ak daara kii nekk résultat xeex ci yoonu yàlla ak daara ñaar ñooñu lañ ci rendre hommage muy Baye Dame Mbengue ak Mbub yàlla na yàlla def mu set macha allah mu tedd muy góor yi toog nii di waa ànd xam ne tey ci ñoom teewal ñu ci des ñooñu daara ji dafa gis ni dëgg la daara di nga ubbi ni maa ngi jàngale def internat externat di nga ko def di jàngale di fayeeku mais sëriñ daara bi aussi war naa bàyyi xel ñu dëkkal war naa yor jikkoy yàpp lan mooy jikkoy yàpp supp li tax mu tudd supp mooy ndawal moo yàgg ci moom rek tudd supp yaa ngi dégg kon sëriñ daara bi ne ci koñ bi war naa saf sàpp ci koñ bi maam li ci moom muy alquran li ci moom ne ci moom mooy yàlla nee na yonent bi nee na war na cee dimbalante ak waa koñ bi loolu moo ñu yóbbee ci ñu ànd ak waa ànd sàkku xam-xam ñii di suñuy yaay ñii di suñuy doom ñu ànd kook ñoom ci biir ñu ñëw nañ ci ñaari mbir te ñoom den ko waxal seen bopp ñëw nañ ngir ànd ak ñun ci annonce bi mais dañoo ñëw nañ fas yéene ànd ak ñun ci conférence bi loolu ñoom incha allah buñ ca àggee den ko waxal seen bopp macha allah loolu di lu am solo kon ku ngeen fi gis rek loolu moom moo ko fi indi kon daal sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame bis boobu xam naa programme bi bu ndee ba ci kanam dinaa ci am kon programme bi mi ngi demee nii mooy 10h30 incha allah la génne kër Baye Dame Mbengue 10h30 lañ fa war a génne def seen i animation l'islam 10h30 bi day commencé tarif bu commencé day dem a dem ba 13h30 13h30 ñu pause bu ñu posé nag dañuy pause waaj añ julli ñëwaat ndax ñun buggu ñoo woote ba pare programme bi di baare julli gi moo tax suñu biir conférence mu am pause añ julli yaa gis julli buñ julli 15h
incha allah bi day continuer ngi sun kaang min am ren muy koo xamante ne bii lépp biir Mbeng la dellu ndax muy sunu doom di sëñ Mass Mbeng di doomu El Hadj Gora Mbeng ak soxna Mbenn Mbub am kaang xale yi ko war a gunge ci tari alquran bu ñëwee 15 heures ñoom ñooy tari sëriñ Mass Mbeng mi nga xam mooy kaang mi dugg moom it tari incha allah bu ñu paree ki nga xam moo yor micro central te dama koy jaajëfal muy El Hadj Ndiouga Mbeng moom yàlla rek moo ñu ko mën a fayal dama naan bu fekkoon tey bokkuñu dara bokkuñu ndey ak baay ci laay gën a mën a jël sama temps ci moom ndax moom bi mu ma nee sama jëmm sarax naa ko alquran damaa gis ni loolu dafa dëggu avant moo koy wax mais bi ma ko waxee ba léegi ci loolu la nekk kon ñu ngi koy nuyu di ko ziara mboolem ñi ma seqal Baye Dame Mbeng muy njabootu Baye Dame Mbeng bu ma neexoon lim leen kenn par kenn ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi kare ca bopp ba nag mooy El Hadj Gora Mbeng kon waa kër sunu yaay yi fa nekk yépp ñu ngi leen di woo mais ñooñu woote yaay yi dañ koy teg ci sunu yaay soxna Ndey Guèye mu yóbbaale yaay yi nga xam ne ñoo seq Baye Dame Mbeng yëpp ak mboolem njabootu Baye Dame Mbeng yëpp bu ko defee incha allahu rabbi famille maam Majim bi ak ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ñoom sax ñoo war a woote jël woote bi teg ko ci loxo sunu baay alaaji Seexu Caane bu ko defee incha allah moom moo ñuy ñaanal pour njaboot gi mën a ñëw ànd ak ñun ci bis bi waaye njabootuk maam Fatou Mbeng ak maam Alsane Mbeng mi nga xamante ne bii ñoom ñoo meññ Baye Dame Mbeng ñooñu aussi ñu ngi leen di woo ci bis bi jël seen woote teg ko ci loxo sunu baay El Hadj Gora Mbeng incha allah mu ñaan ci pour mu def ci barke bu ko defee nag mboolem waa koñ bii ci maam Daawur Diop mais mboolem waa dëkk bi bu ma neexoon tey El Hadj Ndiame damay toog di lim famille par famille man naa dëkk bi ci it yàgg na maa roonu tànt bi waaye lim moo jafe bu fekkoon famille yi dañuy téeméer boo limee téeméer bu manqué benn ka nga bàyyi mooy ki nga xam yow yaa ko wax ne bul ñëw bu ko defee incha allah kii dégg sama woote bii daal na xam ne woote bi moom moo ko woo moom ci biir néegam bi kon daal sama nijaay fa ma tàmbalee woon laay jeexalewaat mais bala may jeexal il faut ma gërëm ñi ma yeewoondool ci daara ji ndax bu la yàlla mayee ñaari ay gor lan seq la maanaam bu yombul woon rek dina jafe maanaam bu yombul woon noonu dina jafe de kon daara ji dina yëngu de mais yàllaa ñu dimbali ba ñoom gënuma leen a bëgg ñoom li may def damay wax ni waa Mbengeen seeni jigéen chance bi ñu am mooy seeni borom kër gënuñu leen a bëgg daara loolu sax nag moo tax ñu mën a am résultat bi ñu am nii ci alquranul karim Mbengeen sippali ko daara loolu moom ñu ngi leen ci félicité yéen la ñu leen mais sama di sama taaw soxna Xadijatu Mbeng yorool ma daara moom yàlla moo ko def ni mu mel yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar wax dëgg yàlla noppal na ma parce que moom daara mooy nature am daara la xam ci la màgg aussi 7 ans la am dem daara mokkale daara Ahmadou Makhtar Diop maa yaara ma Ahmadou Makhtar Diop moo ko mokkale alquran keroog bi may ubbi daara ji Ahmadou Makhtar dani ma kon daara soxna Ndey Fatou Mboup mooy taawu daara yi génn sama daara kon mi ngi noonu la ma waxoon bi ma ko joxee xale bi mu defa ab diir ma ñëw fa mu ne ma sëñ Mamor xale bii nga ma jox nii boo ko fi bàyyee dina mokkal alquran ci dina ko mën a jàngale tey bil alamin mi ngi mokkal na ko mokkal gu rafet mi ngi koy jàngale ci jàngale bu rafet kon na ñëpp xam ne doom ju bàyyam gërëm la mais doom ju ay waajuram la aussi bu ma nee waajuram nag mooy yaay mi nekk ci sàmm yàlla aar ko lii benn étape la ci dundam waaye des na yeneen étape nag parce que xale day soog a dugg ci àddina soxla ko ñaanal na ko ñëpp defal ñaan ca xam ne ñun kontaan nañ ci moom kon daal mbokk yi appel boobu ñu xam ni ñi ngi woon ak ñëpp nag ñi ci biti bu ko defee bu ma limee sax dëkk yi damay tooñ dëkk yi ma tuddul waaye sama xel dal na ci écho yi may jot fii ci ñi nga xam ñi ngi waaj le 12 kon daal le 12 incha allah képp koo xam yeex naa ñëw moom na ko biir ni incha allah place ba muy am moom ca ginnaaw lay feeti waaw loolu moom xam naa ko ndax li ma dégg ndakaaru gii kese pare seen i nuróole laa wax de ndakaaru gii pare seen i nuróole di ñëw seq ak ñun aj màkk ak la ci aju kenn xamul nu mu toll incha allah bu ko defee nag ñooñu waa dëkk bi ñoo leen sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame maa ngi ci woo waa koñ bépp di ci woo waa jàkk ji ma ko seqal di ci woo jàkk incha allah imaam yi sëriñ daara yi oustaz daam xule kuréelu sëriñ daara yi ñooñu moom nañ xam ni seen yorkatu micro central ñoom ñoo aye bu ko defee incha allah organiser bis bi seen i mbokk aussi ñoom ñooy ñëw organiser bis bi kon daal ku ñuy dégg ku ne na xam ne bis bi ñaan lañ ci soxla yàlla nañ ci yàlla may ndam luñ ci kaw sunu njort dafa am ñaari organe yoo xam dañu maa jige lool lenn la ci daara ji la bokk muy parents d'élèves yi ndax tey ku ubbi woon daara ci amoo waajuru ndongo mooy kon doo jàngal kenn
waajur ndongo yooyu nag ki leen jiite mooy soxna Nogoy Ñing tey dafa am ngànt parce que nekku ci dëkk bi tey boobaag léegi dama ko yërëm téléphone bu nekk sonné na ko wax na ma ak man dugg na ci groupe ga wax na ngàntam mais loolu moom nit moom mënul di teew fu nekk heure bu nekk ak saa su nekk kon na xam ne teew gën teew fii moom soxna Nogoy Ñing moom lañ fa teewal waaye Thiénaba TV xam ni man ci biir famille bi laa bokk maa ngi wax waa dëkk bi nii Thiénaba TV man mënu ma leen a fay junju nag doy na borom xel maam Thiénaba TV man mënu awma seen fay ñoom junju doy na borom xel maanaam damay jël seen jaajëfal du ma ko teg ci loxo DG Alpha Ibrahim de dama ko teg ci loxo El Hadj Moussa Ndiame Gueye mi nga xam ni dama koy woowee colonne vertébrale Thiénaba TV mooy yaxu digg ginnaaw xam mënut a ñàkk ci digg ginnaaw ba pare jëmu jey taxaw moom dafa boole nekk magum équipe ba mais aussi di ànd ak ñoom ci ànd yu mucc ayib mais aussi chapeau parce que fépp foo xamante ni bi dëkk bi soxla na fa ma ngay teew moo xam volet politique la moo xam volet religieux la moo xam lu ma mën a doon waa Thiénaba TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara mais jeunes yi ak mboolem association yi ak képp ku ñu dégg rek na yëg ni Mame Mor Mbengue mi nga xam ni ku xewle benn di nga woo magam wala nga woo ko pour mu rodo sa tante moom moo la woo ci bisam di dimanche le 12 juin incha allah 2022 10h30 lay tàmbali incha allah waaye 17h incha allah ñu yëkkati jotaay bi. sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame am na samay doom xam nga mbengeen yàlla moo ñu wërsëgal suñuy doom nekk fa ba pare téye daara ji xam naa damay jël nuyoo doom yi sax gaa teg ko ci loxo soxna Ndeye Mbeng mais soxna Ndeye Mbeng bu ma ko tegee ci loxoom mu wàcce ko ci rakkam Sëñ Baye Daam dafa am seen rakk ju leen teewal ci dëkk bi muy soxna Maam Piti Mbeng moom mooy taawuñu mokkal alxuraan ci mbengeen moo njëkk a mokkal alxuraan ci kër gi soxna Maam Piti Mbeng dafa am genn kuréel gum jiite goo xamante ni bi rakkam yi mokkal alxuraan la ko seqal ñu am seen groupe WhatsApp tuddee ko ànd defar sunu daara ànd defar sunu daara soxna Maam Piti Mbeng moom sax mu am cër ci daara ji ni ki mokkal fii ci daara ji bu ko yaa saydaa téelee ba ni mokkal na daal ma papa téelal xale bi man bu ma ci paree fi ko yaa saydaa di yabal mooy ci magam soxna Maam Piti Mbeng kon moom ak groupe waa ànd defar sunu daara bu neexoon lim leen kenn par kenn yàlla moo am seen fay yàlla na yàlla fayal ñu leen annonce bi da ko bëggoon a fekke si dafa bëgg Dakar bëggoon jógee fi muy jàngee parce que am na bag ba nga yokk am njàngam ci bagu arab la am di yokk am njàngam Dakar mais lii jaraloon na ko mu ñëw mais biig ci guddi la ma woo am na gàllankoor boo xam munu ci dara mënut a ñëw loolu ngant la kon moom ñu ngi koy jaajëfal moo rakkam yëpp macha allah sunu waa ànd saako xam-xam waxuma la dara mais xoolal sunu yaay yi teew fii tey rek ah sunu yaay yi teew tey sunu tante yi toog sunu soxna yi toog yàlla na yàlla fayal ñu leen xam naa ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziara incha allah ñu bàyyi la El Hadj Moussa Ndiame nga ko ne programme bi. jërëjëf Oustaz Mame Mor Mbengue kon mbokku téléspectateur yow mi may seetaan woote baa ngi noonu muy conférence daara soxna Ndeye Fatou Mboup mu war a am dimanche le 12 juin 2022 war a am fii ci quartier Mame Daour Diop ci kanamu daara ji dégg ngeen Oustaz Mame Mor Mbengue macha allah lim ñu fàttali rek ca turandoo wa fàttali ñu ko ci daara ji ni muy doxee ak ñi nga xam ne ñoom la seqal daara ji muy soxna yi fi nekk ak jàngalekat yi fi nekk di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal waaye di ñaanal dëkkandoo yi di leen tamit fàttali rek conférence bi ni leen bis bi seen bis la waa dëkk bi jëlee ko ci Baye Serigne Assane Seck ak képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci dëkk bi wala nga yeewoo ci bitib dëkk bi te di safoo alxuraanul karim kon ñu ngi lay fàttali rek conférence su daara soxna Ndeye Fatou Mboup bi war a am dimanche le 12 juin 2022 programme bi nag nii lay demee mooy bu ñu xëyee incha allah 10h30 ci la ndongo daara yi war a génn ji génn fële ci kër Baye Dame Mbeng macha allah war a nag maaj def seen animation ñëw dugg ci tente bi su ñu demee ba 11h ba 11h30 incha allah ci la ñu nag war a jàng alxuraan 11h la ñuy commencé ba 11h30 ñu def pause nag daal di def pause prière delluwaat rek 15h incha allah ñu génnaat ñëwaat ci tente bi war a nag teeru ki nga xamee ni dafa mokkal alxuraan waaye ñi nga xam ne ñoom la nekkandool ci biir daara ji muy ndongo daara yi dinañ ko gunge bu ñu demee incha allah ba jiital kaddu yi 17h rek incha allah ñu ñaanalante mën a joxante rendez-vous beneen yoon. parrain bi El Hadj Gora Mbeng la marraine bi Adja Mbenn Seck dëkk Caajaay macha allah di mbokk di dëkkandoo waaye di nekk nit ku baax hommage ñu ci rendre hommage Baye Dame Mbeng ak soxna Ndeye Fatou Mboup ñaanal laale ci tamit mbokk jullit yi nga xamee ni ñoom dem nañ
fekke woon nañ ko ku ci mel ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga xam ne moo joxe woon ndigal li ak Baye Serigne Abdou Rahim Seck mi nga xam ne daaw ci conférence bu mujj bi moom ñëwoon na teewe ko mu nekkoon loo xam ni lu amoon solo la di ñaanal di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla na yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daara ñi nag taawam moo fi nekk ginnaaw bi mu ko gërëmee muy yaa Sayda Khadijatu Mbeng macha allah moom la ñuy jox kàddu gi bu ko defee moom moo ñuy waxtaan rek ci wàllu njàng mi nga xamee ni moom moo nekk ci biir daara ji bu daanelee maam Fama Ndiaye dina ci teg ay kàddu maam Fama Ndiaye nag mooy jël kàddu mbooloo moom di ànd sàkku xam-xam bi nga xam ne ñu ngi nekk si wetu oustaz Mamor Mbeng di sàkku xam-xam kon ñaar ñooñu rek la ñuy déglu bu ko defee ñu mën a dellu siwaat ànd ak yéen ci li ci topp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp suñu yaay ak suñu papa yi suñu maam yi teew ci jotaay bi yëpp di nuyu kilifa Thiénaba suñu maam Baye Hassan Seck di nuyu chef de village suñu papa Alhassane Ñaan Seck di nuyu mbooleem kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite Thiénaba ak li ko wër waa di ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu woote bis bi nga xamante ne moom mooy le 12 juin incha allah tombeek dimanche le 12 juin incha allah fii si Thiénaba Seck ci buntu daara soxna Ndeye Fatou Mbuub di ci woo mbokk yi ñuy dégg yëpp mais di jiital ci woote woowu sama sëriñ di sama oustaz Ahmedou Makhtar Diop mi nga xamante ne moom moo jàng Alxuraan di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla sàmb yal na ko yàlla aar di nuyu tamit sama raq yi nga xamante ne ñu ngi ci daara ji foofu yëpp des fa ak sama mag yi nga xamante ne ñoom laa fa bokkaloon ba fi mu toll nii kenn ku ci nekk dem nga ci sa yitte ci biti ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen woo ci suñu bis bi di nuyu tamit sama sëriñ Oustaz Mohamed Lawine Bara Niang di ko ñaanal yàlla mu guddal fanam di nuyu mbokk yi nekk ci daara ji foofu yëpp di leen woo ci suñu bis bi nga xamante ne moom mooy le 12 juin incha allah di ñëw ci suñu mbokki sëriñ daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Thiénaba ak li ko wër ginnaaw bi ñu nuyoo suñu sëriñ yi nga xamante ne ci ñoom la ñu jaar ci seeni loxo ñu ngi nuyu suñu mbokk sëriñ daara yu jigéen ñëpp ku ci mel ni suñu yaay Seyda Fatima Gueye ak soxna Zeynab Thioune soxna Aïssa Gassama soxna Asuba Mbuub soxna Fatima Gassama ñoom ñëpp ak bépp sëriñ daara boo xamante ne yaa ngi ci biir Thiénaba ak li ko wër ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la woo ci suñu bis boobu di ñëw ci li nga ak soxna Khoudia Dieng ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di leen woo ci suñu bis boobu di ñëw ci li nga xamante ni moom lañ ñu posé question ci biir daara ji nga xamante ni yàlla ñun la dogal ñu nekk ci bopp liggéey bi di liggéey waa li may wax parents d'élèves yëpp mooy bis boobu la ñu am ñun daara yi soxna Ndeye Fatou Mbuub bis boobu la am amul benn bis boo xamante ni gën naa màgg ci moom lu dul bis boobu kon dañuy wax parents d'élèves yëpp kenn ku nekk boo xëyee bu fekkee sori nga mbaa nga jege da nga fexe ba 10h30 bi ñu joxe ni ci lañ war a commencé liggéey bi na la fekk ci biir bas bi ndax xale bi nga xamante ni dafay nekk ci biir daara ji nekk fi at di jàng ku nekk xam na ni jàng yombul ndax léeg-léeg nga yeewu fajar sa bopp di metti léeg-léeg wala nga siburu genre googu gëmmentoog yëpp muñ yëpp toog di jàng Alxuraan ngir lan dama bëgg a mokkal téere yàlla bi ñu tànnal la ci at moom nga xamante ni moom nga nekk bis boo xamante ni ci ngay wane résultat bi nga liggéey kon xale yooyu ñoom ñooy woote tey jii kon loolu wanewul ni ñun dañoo war a génnee suñu kër maam Bayram Mbengue ñëw fii fekk fi ay 16 wala ñu fekk fi ay basan yooyu ñun maajo la ñuy basan tariwuñu ay 16 il faut que tamit parents d'élèves yëpp ñëw toog diglu li nga xamante ni moom la xale liggéey alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla bu baax daara ji 3 ans la am képp ndax biñ koy ubbee 2018 la
ñu nekk ci di nab ba yàlla dogal ren la ñu am suñ première xaafis di ñaan yàlla mu may ñu bépp xale boo xamante ne yaa ngi ci biir daara ji yal na la yàlla yombalal moo ko alxuraan gu yomb moo ko alxuraan gu rafet lool yàlla mën na ko yàlla def kon bis baa ngi noonu ñu ngi ci woo suñu mbokk sëriñ daara yi ci biir Thiénaba yëpp suñu yaay yi suñu papa yi suñu maam yeeg yëpp ñu ngi leen ci woo képp koo xamante ne yaa ngi nekk biir Thiénaba ak li ko wër ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ma nuyoo mbooloo mi fi toog yëpp maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen yëgal suñu conférence daaray soxna Ndeye Fatou Mboup fii ci Thiénaba Seck di ko yëgal waa Thiénaba Seck yëpp ñun waa ànd sàkku xam-xam ñoo ñëw pour ànd ceeg oustaz Mame Mor Mbeng mi nga xam ne ñoo ngi koy sant di ko gërëm parce que tey fu ñu toll ak lu ñu xam yàlla la ak moom kon nag bés bi suñu bés la nañ def nañ defoon rek incha allah la woon fa woon nañu jaarale woon daaw incha allah nañ ko def ren teel a ñëw teel a dugg ci baas bi ñu ngi ciy woo waa koñ bi yëpp na ñëpp teew ñëw jàppale ñu ñun waa ànd sàkku xam-xam ñu jàppale suñu sëriñ daara oustaz Mame Mor Mbeng. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp dinaa ba nu sant yàlla julli si yonant bi ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu imam Mame Mor Mbeng suñu imam suñu oustaz di nuyu Baye Assane Seck di jël nuyoo bi di ko teg si loxo mu wàcce ni ko si dëkk bi yëpp di woote nag ci suñu conférence bii ñu jëm di la 12 incha allah maa ngi yëkkat sama kàddu nag di woo sama mbokki jigéen yëpp di woo dëkkandoo yi ak waa koñ bi ak li wër dëkk bi yëpp ñu ngi leen di woo ci suñu bis bi ndax suñu bis bi lañu am suñu xale yi jàng ba am seen bis bi war a génn ñu ngi si woo ñëpp may beral woote nag sama mbootaay gi ma jiite ñun waa Jéegi Mbengeen le 10 groupe le 10 bi maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp ci bis bi bu ñu nee suba la conférence damaa bëgg ñoom ñëpp ngoon ñu teew si fii si liggéey bi bu jour conférence ba tamit ñu teel a xëy si jàpp si ci liggéey bi te ñu xam ne ñun bis bi suñu bis la ñoo war a dalal gan ñi bu nu fi kenn njëkk maa ngi ciy woo ñëpp na ñëpp ñëw teew indaale seeni xarit ak seeni dëkkandoo maa ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuma kenn ñun waa le 10 maa ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah suma salaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi borom dëkk bi muy di ko ñaanal yàlla wér gën fa yàgg lool bis bi ñun xel daf cee dal ñaari yoon parce que bi ci njëkk Baye Assane Seck moom mu ñaanal ñu comme niñ ko doon defee ci kon loolu xel mu dal di ñaanal aussi Baye Cheikh Amadou moom it mu yàgg fa tëwér di ñaanal Baye Assane ñaan borom si muy chef de village di ñaan aussi ñaan yàlla teg loxoom ci rajo bi sàmm directeur général bi personnel ci rajo bi aussi di ñaan yàlla teg loxoom ci daara ji di ñaanal aussi waajur bi nga xam moom la ñuy ñaanal le 11 mu tombeek bisu alxuraan bi te aussi moo tax suñu xel dal ci ñaareelu yoon bi nga xam ne suñu xel daf ca dal parce que di bàyyi borom daara yi te bis bi di bisu alxuraan ñoom ñaar ñu tombe moo tax aussi tamit loolu itam xel mu dal la daal yàlla bu yàlla tax suñu yaakaar waa yomb na ci bu fekkente ni ci li nga xam ne moom lañu tënk ci organisation li nga xam ne loolu lañu tënk ci suura après day ñëw exécuter ko mën na yomb mais dina jafe buñ demee li ñu waxtaanee ba pare buñ demee ku nekk bëgg a berse yoonu bopp tamit mooy tam muy jafe daal dama ci woo ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci organisation ci conférence mooy ñëw daara yëpp ku ci nekk ki nga xam ne yaa nekk ci commission d' organisation ñu ngi lay taalal loxo pour nga ñëw jàppale ci bis bi ku mel ni borom yaaram ñu ngi ko ci woo di ci woo ku mel ni Baye ñang Baye Masser ñang aussi ñu ngi ko ci taalal loxo di ci woo Assane Beng di ci woo ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi ci commission organisation daara yi daal salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi ci woote conférence daara soxna Ndeye Fatou Mboup dimanche le 12 juin 2022 lañ ko war a def fii ci quartier Mame Daour Diop ci buntu daara ji oustaz Mame Mor Mbeng mi nga xam ne mooy directeur daara ji yëkkati na kàddu fàttali ñu daara ji cosaanam ak naka lañ ko sampe ak ni muy doxe
waaye fàttali tamit bis bi ñan lañ ko jagleel muy parrain bi ak marraine bi ak ñi ci war a rendre hommage lan moo tax ñu tànn leen di leen ci rendre hommage muy Baye Dame Mbeng ak soxna Ndey Fatou Mboup ndax lépp rek daf koy delloowaat ci nitu daara yi ñu nekkoon démb ak barki démb. waaye jaajëfal ñi nga xamee ne macha allah ñoom la seqal daara ji muy njabootam muy soxna yi ak sëriñ daara yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci biir daara ji bi mu daanalee kàddoom oustaz Mamor Mbeng yaa sayda Xadijatu Mbeng moom tamit mi nga xamee ni macha allah moo jiite njàngale me ci biir daara yi jaajëfal sëriñ daara ya nga xamee ni ci ñoom la jaaroon muy oustaz Amadou Makhtar Diop macha allah ak ñi mu jaar ci ñoom yëpp oustaz Mouhamed Lamine Baara Ñang ak ci ñi mu jaar yëpp ñu tette ko ba tey mu mën a toog nag yore daara ji kon mu leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal seeni fan. bi mu daanelee kàddoom maam Fama Ndiaye moom tamit yëkkati na kàddu rek mu nekk kàddu goo xam ni kàddu gu am solo la yëkkatil ko àndu sàkku xam-xam bi nga xamee ni mooy mag yi boole seen bopp di sàkku xam-xam ci wetu oustaz Mamor Mbeng moom bi mu daanelee soxna Mbène Mboup mi nga xam ni moom moo yëkkati kàddu groupe le 10 nag mooy njaboot gi nga xam ni ñoom ñoo nekk Mbengeen macha allah di fa jaamu yàlla muy soxna ya fa nekk di sëy kon dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamee ni yëkkati na ko bi mu daanelee Serigne Pape Seck ci wàllu organisation tàllal na loxo képp koo xam ni day yëngatu ci wàllu organisation rek ci biir Thiénaba ñu ñëw ànd ak comité d'organisation bi nga xamee ni ñoom ñooy waajal conférence bu mag bi ñu àndandoo ko organiser ko macha allah fii ci buntu daara ji mu ngi noonu kon di jaajëfal soxna Mbène Mboup mi nga xamee ni macha allah moom tamit yaayu daara la mu nekk ci biir daara ji ak soxna Dior Mboup jaajëfal tamit soxna Aïcha Mboup waaye jaajëfal soxna yi nga xamee ni ñoom ñooy àndu sàkku xam-xam te ànd gunge ñu ci annonce bi waaye war ñoo gunge tamit ca conférence ba mu nekk programme boo xam ni programme bu am solo la ca njàlbeen la Serigne Gora Mbeng di ndongo daara moom moo ñu ubbil ci alxuraanul karim jàngal ñu ko yàlla na yàlla barkeel ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi ma fàttali leen ni bis bi dimanche lay am le 12 juin 2022 fii ci buntu daara ji ñu àndoon nag ak Khalifa Seck muy Khalifa mu yaa Daba Ndiaye ci caméra bi Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi joxante dig daje incha allah yeneen i jataay jàmm xéwal ak sutura yàlla na yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.